barke Seydina Muhammad waa ànd defar bu Abdoulaye Ndiaye Ndalgu ñoo ngi toj Tiwaawan barke alxuraan wooteb Seydi Hadji Malick bii waa ànd defar bu Abdoulaye Ndiaye Ndalgu ñoo ngi toj réew mi de dama ni gaaw leen te toppandoo leen yow da nga ni ma woon da ngaa bëgg Seydi Hadji Malick billahi gëm naa ko barke yonent bi yaa ni ma woon da ngaa yéene Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour mu am ndam ci jumaam ji ñii de ñoom seen bés leer na ma muy waa ànd defar bu Abdoulaye Ndiaye Ndalgu barke alxuraan bu ngeen teewul seen loxo yi dinañ matal milliard bi balaa tam ji gaaw leen ngeen téye seen loxo yi ñoo ngi toj réew mi maire yaa ngi ñàkk ñoo bari jom góor ñaa ngi ñàkk ñoo bari jom paa yaa ngi ñàkk ñoo bari jom les communicateurs traditionnels léegi ni ñoo bari jom alxaaji meeg ñoo ak man bokk allahu akbar ay waay madame la maire ay waay madame la maire ay waay milliard bi dina mat yow leen gaaw milliard bi dina mat daw leen gaaw bala ko waa an defar matal waa an defar dina matal milliard bi balaa samedi ay waay Baye Modou Gueye bàyyi leen li ngeen di def dañoo bëgg ngeen bàyyi ba samedi dañoo bëgg milliard bi ca télé ba lañ bëgg mu matee fa waa an defar bàyyi leen li ngeen di def